kerek def na li yenente bi sallallahu alaihi wasallam bay mu ne qala futa isarada ilahi khayra fawsin sal qitali ali kute na ñom digeral yenente bi sallallahu alaihi wasallam lool nak la ci nek moy yalla fexena ba xamal yenente bi nafiq yi hand ak mom ndax gis nga dañu départ rek hablay ibn ubay dal le depp xam nga koku kon wéruna lam do roote ci yenente bi du deug waye ñen nafiq yi ñom ñep yenenta xam leen deg na ci bir xare bi sallallahu alaihi wasallam kasaru lin nabi ihda sanaya usimal diru fawqa taala ali sallallahu alaihi wasallam fekna ibn qabiata mom moy ki nga xamantene mo jam yenente bi sallallahu alaihi wasallam bakkañ ko khutbatu ibn abil waqas mom mo damu ñaari bañ yenente bi sallallahu alaihi wasallam ibn qabiata mo ray masad ibn umayr mi nga xamantene mo yoron drapeau yenente bi sallallahu alaihi wasallam masad nit ku bëggul yalla la yalla mo def rek mu bëgg yalla ak yenentam nekkon xalé bu ndaw bo xamantene yaayam dafa bari won halal lool te jamono jojo lam koy solol ci yire deng day ñepp mënuñ ko am lu bëgg rek mu defal ko bam duggé ci l'islam yaayam neko so bawul muhammad nana lerme man sama deureum doto ko lek mu neko yaay jëral sa deureum man yaalla ak ak yenentam ñoma gëna lepp lo xamantene am nga ko musa ab momu mo ñak nek oustazu islam ndax kéré ba xamantene te bay'atul aqaba nit ñi ñew na jaayante ak yenente bi nek joom ñaar fukku bañ ni dem yenente daf ko hewal mo and ak ñom bam démé dalen jangal ci la sa'd ibn mu'az ak usayd ibn hudayrin duggé ci l'islam sallallahu alaihi wasallam yenente bi nak sallallahu alaihi wasallam bi nga xamantene damu nañ ay bañam mu metti lool mu daan ci kambu gi nga xamantene Amir al-Fasiqi moko gazon ibn Qami'at nak ray masal ibn Umayr yaakar ne mom yenent bi la ray sallallahu alaihi wasallam yenent bi nak kerek sahaba yeb bopu jëm ci kawam ku ci melni Abu Dujanata kerek ci ñi bof ci kaw yenent bi la bañ jam ko mu dem al-akhira ku ci melni Talat ibn Ubaydillah kerek ba nga xamantene loxom la dafa waw ni ko bay ñett le ci kasam ñu ñëm ñi defu ko mu na juroom ñaar fukki jam jam kene nek nañ ci loxom boba talatu kene karaj oum kene lañ ko tuddé talatul khairi ci dakental talatu dakantere nañ ko talatul juudi dakantere nañ ko talatul fayat dakantere nañ ko talatul khairi kare badar ci lañ ko dakantere kare oum ci lañ ko dakantere talatul khairi mom la bu shayri ra wax ne talatul khairi مقبيه رفيقا وايدا يوم فرت الرفقاء كرك با نيب داوي كدف اك يننت بي كوكو ماي تاتو الخير غيس نغا يننت كرك با ني دينا جولي نيت خال لن خال خامنا ньо خامني داج ني ناج ديم تي سيني موك وي سيني ديمي نيرن نين گمو ني وون محمد فاج ني نوتون رك موتو ني خان داك مو واي گموي كو خام موتاخ مولو لو فوكو فك xamna ñoo xamna fa ñuy gungé waye la ñuy wax nek ci seen xol yi yalla ñu ci yalla mussal xam ñoo xamné ñom dañu tipe ba daw dem medina ñom dum nañ waye ragalan ci ñom xam ñoo xamné dañu taxawale nañ dé ci li muhammad dé ko yëneentu bi dé ra sallallahu alayhi wa sallam ah mu jigi nak malik ibn sanan mo ñew di mar deret yenente bi sallallahu alaihi wasallam yenente ne ko malik yaay mar suma deret yene sa yaram halal na sawara lolu bokku na ci qasa isu yenente bi sallallahu alaihi wasallam ndax umu habibata amon na benn mbindanam bu ko daan liggeyel yenente tour ndox gudi def ko ci pot ndaw si xey rek gis ko dal de koy nan takamu ne sawla ndax yenente bi leppam dafa lap yenente bi ne umu habibata jeelal pot bobu nga touri ko wal ma ci tour ndox ci gudi ndaw si ne ko man nan nako re munako nan goko munako ba munako yow sa bir dilam sa waram lolu bokku ci qasa'is yenente bi sallallahu alaihi wasallam motax bay
narganaari holu giñ ko holu buran fini alquran ba teuf li ñom ñap dañu dekkala di tafiri ngir lim ni li nga xamantene werna ne ndano yinantibi sallallahu alaihi wasallam wax nañ ko legi walilla وعين اليوم عين محمد راسره لأيك ليورهاي صلى الله عليه وسلم ساب ابن مالك موان يكي كيس ينانتبي قمنا ينانتك جدور هدنا مدال ديوخو ينانتنا كن نوك البلوح كان دار صلى الله عليه وسلم مملب شيري رواني هيا جسا مملب باي دواني هيا جسحبو عند ساك مقال ما تطاها الذين في ذا المجال ثم عادوا لما رأوا نبي موت المصطفى كل باذل بنضال بن قبين ينمت جن الهدنا نم نم نداو نيو واي فكر رين انتيا قبين ترين موي حمزة إباي ينمت بي صلى الله عليه وسلم نقم نتكو رأي موي وحشي نقم نتكو رأي نقم نتكو رأي yo da ngay gore mom mu ñew ci xare bi ta dara indi wul ko lo moy ray hamsatu mi nga xamantene mo ray tuayma sallallahu alaihi wasallam ki ko ray di wax ci deng reey daf ne mati hamsatu xol ko bam ray ku nan shiba ma fet ko fet ki dal ko ci nak ba genn ma di ko setan ak mom bam de ma ro ci fet gi ñew ci hindu ne ko la nga waxon def na ko rayda ki ak kamentere moy hamzatu li baye yeralti bi sallallahu alaihi wasallam mo ko len dem nga wan mako bay ñewé deng retala hindu côté biram hamza dal de genn reswa dal de koy yey mon ko jalle mu pouf ko yeralteene su fekke ne deret ya hamzatu duguna ci biram lu neew neew kon hindu dur koy dem safara waye la yeral taw won xamna motax barke xamna ci deret de sallallahu alaihi wasallam ota dereti wali amna yalla yalla def ñu ñepp yaay wali yalla motax hindu ci fatu makkata ci la duggé ci l'islam xolal bayina ta da wax ne su fekke dereti hamzatu duguna ci biram door kuy dem sawara mané kon de déggé ci né dereti wilaya amna ñun ñepp yalla yalla def wali yalla bi jaay rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yeenta ñew kol hamzatu bismillah kan mu nakati ko lol mu dalde mer ne suma dajé watu ak ñom dara ray ñom juroom ñaar fukku alquran ne ko dede suñ la mbugalé mbugalal lu melni liñ la mbugal su fekke ne mano muñ so mané muñ nak muñ nga mo gën waye kom wax na ko ci lamé ñam xam la bi ñu xari lu mu tuddu dara am te yeenante moy aynul maarif ak kom motat te fatu makkata ba yeenante duggé ca kaw ñam ñu duggé ci suuf ñam Khalid ibn Walid dañoo dajé wa kandama ma ñu leen duggé duggu xex am fa julit ñi ray ci ay fernya dégg na juroom ñaar fukku la ko yéral ta waxoon mota loola famu xew sallallahu alaihi wasallam ah mom la baye da wax né wa madha hamzatun shahidan jadil al qabbi ayni tabki li faqdi shimali bayikat عند ذاك جنبت عدنين وبكاين امدا طالي متباين كره هل جنا رينا دا امنا غنغو ملني حمزه ابن عبد المطلب نيغا كامتين موي غيندي يالا اك يوننتم متال جنا ليل محمد غنيو كامني دا نكو بير لولول دا غني لير لاج دا غني يرماند لاج صلى الله عليه وسلم حمزه جرا بوك متباين بايكات ndara ka jannatu adarin waye kerek beut yeenent bi konku na ciur ndax joyna joy ngir lan ngir yeen mande wa bakara ayn ahmad atali sallallahu alaihi wasallam bam ko re bena abu sufyan bi nga xamantene jaxaso amna ba dalam yeenent bi fatima tu dal be ñew sallallahu alaihi wasallam ali indi ndox ni koy raxal dara tam ji gis na mi ngey yok ñu dal lak ay xop dal la jël domba diko ri ci kanam ak yenente bi sallallahu alaihi wasallam yenente bi ne aw nit nan lañuy taxé ñuy def ni seen ak yenente yalla ne ko lay salak mi la ambi sey yow bir mi do ci da mbir mi man yalla la man may ke nga xamé dara ma koy dogal sallallahu alaihi wasallam motax yalla moy dogal ay mbiram num ko nexé yenente bi nak sallallahu alaihi wasallam kene dafa sonu ba nga xamne bi may julle tusubar dafa tok nit ñi julle ci gannaawam tok
waye manutono julli taxaw ngir lan ngir tono kon nga xamne yenente bi sonuna fobarak Ubay ibn Khalaf ne ana Muhammad du muccu man mako ray fek dal na wax ca makka ne moy ray yenente bi ne man mako ray inshallah te yenente lu wax lol dana am yenente kenn rek la mo saray ci loxom dengere moy Ubay ibn Khalaf yenente bi ba way di ñew rek mu jël ben tej dengere ci Haris ibn Simma dal de ko koy sanni mu boros ko waye dafa and ak toke ci bir lan ko jam xemu ni beuna pousse wala non rek mom lay toll mu yoxu ñu ne ko waye lo yoxu li larul la sax li nga kan dafa melni pitti la ciop mu ne kan ngeen dox mama suma tawli won sa ma de waxuma la mu sanni ma fette gi fette toke mo nek ci biram moy dama mom di dama mom ba yobu ka lakira kon nga xamne geemuñu won yenent bi waye xam nañ ne li ci mom ci mom rek ki la nek waye ñak gi geem ñep xana Allah motax yalla ni yalla musal ci kañaan sallallahu alaihi wasallam foko fek rek noni borom lay doon ndax du ka wale mukk ci lu bax yenent ko rek la mo saray ci xare yi def yeb moy ben nit bobu soreme ci riyari tafsir baye lu waral lolu parce que yenente du ray mukk ko xamantene ndirin touti xamna ci mom moy ku ñak ngirin lepp ko la yenente di ray sallallahu alaihi wasallam yenente bi nak sallallahu alaihi wasallam diga kamene lolu kawna musu yane afil qawmi muhammad ba beugé ñi bi yenente re bu ko kenn ayu mune afil qawmi abi qawata yenente ne bu ko kenn ayu mune afi qawmi umar ibn khattab yenente ne bu ko kenn ayu mune ay ñi de nañ kenn de sa tuwi xawar nak ya wala sen non ay yalla bi dim lay deg mune ko ko war la mune ko waw mune ko yola gën gëm ci ibn khamiyat min rayna muhammad mune ko mama tak lay deg li nga wax yi mi koy deg mune waw ke hay hay lan tola yeen ñi gañe won badar waye ñoo leen gañ ci xale bi yenente nak waxal le du ben mune ko duñ ben